a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk jullit yi ñu ngi leen nuyu di leen di ziyaara di leen baal xaq tey di leen ko baal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg loolu tànn ak wér dana koy ñaanal jullit yëpp ak taalibe yëpp di ziyaara baax a baax mbooleem waa chaîne Kenal Ahmadou TV Nourou Khadim TV ak mbooleem ko ñu teewlu ci kàddu gi Serigne Mor Sall kenn Serigne Touba mu di kàddu gi yéen ci naafila koor ci téere Serigne Chouaïbou Mbacké bi mu wax Xuratul Ayni waaye di kàddu gi yéen ci téere Serigne Alxaaji Mbacké bi mu tuddee waxtaane borom Touba wala tommi borom Touba yi. tey ñu nekk ci ñaar fukkeelu guddi ak juróom benn ci weeru koor sëriñ bi wax ni képp ci naafila fukki rakka bu ci nga tere ci fatiha benn yoon teg ci alxaariatu mal xaaria benn yoon teg ci qul huwallahu ahad juróomi yoon bu noppee mu jéggulu boroomam lu mu man maanaam bu noppee mu def astaghfirullah ab lim boo xam ne mën na ko nee na insha allahu rabbi képp ku jëf-jëf jooju sunu boroom dina ko defal ay xéewal yu bëree bëri moom mi ko jëf sunu boroom dina ko musal ci safara dana mel ni ku wóor diirub jamono yépp te des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu mbindeef yépp ak xobi garab yépp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf te bu dekkee des na ko booleel ak jibril ak mikaayil ak asrafil ñu di ko gunge ba taabal ko aljana nee na képp ku jëf-jëf jooju suñu borom dina ko defal xéewal yooyu dina ko defal teraanga yooyu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kenal Ahmadou TV Nourou Khadim TV ñu di kàddu téere Sëriñ Alxaaji Mbacké sëriñ alxaaji nee na bis sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa julli it ba sëlmal di xool ba gis ay sët ay sëriñ Tuubaa sëriñ alxaaji nee na sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa julli it ba sëlmal di xool ba gis ay zeng ci armeeli njaareem yi ni ku moom taax yi ñu ni ko ay xabru la sëriñ bi ni déedéet taax yi laa wax ñu ni ko ay xabru la sëriñ bi ni bu mu fi fanaan sunu borom bëggul kuy fo wér na lool jërëjëfe borom Tuuba